jaam day xam bëgg-bëggam rek mais du xam li yàlla di dogal incha allahu rabbi date bi annulé wuñ ko, dañ koo reporté ci date boo xamante ne dinañ leen ko communiquer fii ak ay jours incha allah foofu ci Foli Bergère. Mesdames et messieurs, chers partenaires, membres de la presse, amis du monde culturel, j'ai l'honneur, en tant que manager de Tarba Mbaye et du Super Royal Music, de m'adresser à vous aujourd'hui pour vous informer officiellement du report du concert de Tarba Mbaye et son groupe initialement prévu le samedi 19 avril 2025 au Foli Bergère à Paris. Ce report fait suite à un refus de visa pour l'ensemble des membres du groupe. Le motif évoqué par les services consulaires concerne une justification jugée insuffisante de l'objet et des raisons du voyage. Pour rappel, l'événement a été annoncé en janvier 2025 et la billetterie a été ouverte en février. Nos rendez-vous consulaires ont été obtenus grâce à l'intervention des services de l'ambassade, après étude et présentation complète de notre dossier. Nous savons combien ces rendez-vous sont difficiles à obtenir. Et c'est pourquoi nous remercions sincèrement l'ambassade de France pour sa disponibilité, sa réactivité et sa collaboration. Malgré nos sollicitations pour plus de détails sur les raisons profondes du refus, jusqu'à ce jour, nous n'avons pas reçu de réponse. Bien sûr, nous respectons pleinement la décision souveraine des autorités consulaires. Cependant, compte tenu de la proximité de la date du concert, il nous était impossible de comprendre et de rectifier le dossier à temps. C'est donc dans un souci de professionnalisme et de respect envers notre public que nous avons pris la décision de reporter l'événement à une date ultérieure qui vous sera communiquée. Nous sollicitons plus d'assistance des autorités administratives aux acteurs culturels dans le cadre des déplacements à l'étranger. Nous remercions aussi tous les artistes chanteurs qui ont répondu présents pour soutenir la promotion du concert. Certains s'étaient même engagés à être à nos côtés à Paris. Nous remercions également toute la presse en ligne, audiovisuelle qui ont joué un rôle essentiel dans la médiatisation de cet événement. Enfin, à notre cher public et à nos fidèles fans, les billets déjà achetés restent valables pour la prochaine date qui sera annoncée. Nous vous invitons à les conserver. Nous restons engagés pour vous offrir, dans les meilleures conditions, un spectacle d'envergure à la hauteur de vos attentes. Merci pour votre compréhension, votre patience et votre soutien indéfectible. waaw salaamaaleykum ñi ngi nuyu ñëpp j'espère que manager bi wax na lépp du ñu def lu dul di baalu ak di jéggalu ñi nga xamante ne ñi ngi ñu doon xaar foofu ca Paris parce que y a pas mal de personnes yi nga xamante ne déplacé wu nañ sax jóge seen dëkk ak dëkk ñëw Paris récemment tey ñu ngi leen ci jéggalu bu baax a baax a baax a baax mais jaam ak pexeem yàlla ak dogalam lii lañ bëgg mais jaam day xam bëgg-bëggam rek mais du xam li yàlla di dogal incha allahu rabbi date bi annulé wuñ ko, dañ koo reporté ci date boo xamante ne dinañ leen ko communiquer fii ak ay jours incha allah foofu ci Foli Bergère ñu continuer communication bi ku amul sa ticket nga conserver ko incha allah pour seconde édition bi incha allahu rabbi di ci jégalu ñëpp di mastawu promoteur bi nga xamante ni moo jël alalam jël temps lépp def ko ci événement bi metti na trop ci moom metti na ci fans yi ko doon xaar metti na ci man mi mais dañuy jël lépp teg ko ci loxo yàlla ndax jaam da ngay xam li ngay bëgg waaye doo xam lan la yàlla di dogal te ñun lu yàlla dogal rek neex nañu di jox ñëpp rendez-vous incha allah bientôt ñu jox leen date boo xamante ni ci la ñuy def événement bi ànd ceeg ñëpp ñi ci war a àndal ñëw Paris bégal leen ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ñi ngi jégalu ñëpp di baalu ñëpp ak ñi nga xamante ni jóge nañ ci yeneen di dëkk jël seen vol à présent nii ñi ngi Paris toog di ñu xaar ñi ngi leen di masawu di leen baalu ak bu baax a baax a baax a baax j'ai pas les mots am nañ lu ñu metti trop ndax amoon nañ envie dem Paris bégal suñu fans yi fa nekk mais yàlla dogalu ko pour le moment ñi ngi xoolaat affaire yëpp incha allahu rabbi pour def ko pour bientôt salaamaaleykum wa rahmatullah ñi ngi baalu ñëpp ak jaa ngeen jëf